jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëfal nañ leen mbokk internet yu 5M TV Sénégal ànd ak mbégteeg bànneex di leen dégtal xibaar yi de ñu daal di wax kon jëm rek ci chaîne bile di Jotna TV moomee mu mel ni kon ab urgence la daal di signalé Pastef ginnaaw support médiatique bi nga xam ne am nañ ko ci réseaux sociaux yi lee te ñoom saa su nekk rek ñu leen di topp ñu ni kon dinañ indi rek yeneen soppite yu bees jëm ci mbir mi ginnaaw rek lancement bi nga xam ni dañ koy amal jëm lekk ci Ousmane Sonko ñoom Jotna TV ñu ni dinañ amal kon ay opération de collecte jëm ci wàllu parrainage waaye itam daal di fësal programme ak i waxtaan jëm ci borom xam-xam yi nga xam ni ñoo nekk ci groupe bile campagne électorale bi comme nañ ko amee woon rek ñu ni kon gis nañu résultat yi lee chaîne boobee nag kon fësal na jëm ci wàllu YouTube ak page Facebook abonnement bile mu ni kon nañ ko rek bàyyi xel ginnaaw lu ñu gën a fësal mooy bokk na ci daal di wane rek Ousmane Sonko bëgg-bëggam waaye itam rek la nga xam ni daal di na koy nësër file ci Sénégal jëm ko ci wàllu politique waaye itam ci élection présidentielle yu ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024.